Yay. Moustapha. Je suis de la distance de la Bouba. Parce que Yay. Daw. Tu as fait ça. Si tu as fait ça, tu as fait ça. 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 Ndax man xamna ni yow man nga am té manit yow la am waye doyna war da Moustapha man damay santat yalla daw mi ngi la fekkone ci kasso bi ren mu fekk la ci sama wet kon sant yalla té natou nak jaamu yalla lay dal la la dalon daw ba nga nek ci kasso ba mo dal sa mak tay ma nga ne ci kasso ba dañu wara xamné lolou suñu destin la hmm bay man mor man xamou ban façon nit la yow lernal mor lu ko duggal kasso laminam bi genn ci sama mak la gal way mor lu mu dugglu ne laminam moko fay duggal te mor amul fiti yaay mor man xamou ban façon nit la mom dal xamna ne mom ak lu ko meuna dal titer ak wonew rek moko japp waye yow japp ci rek bul bayyi ben yoon de nga ah ñu wassu ci ak rek ndax ma ngi jëm moy chambre bi ma nekkon fofu yaay ay nit yu bax rek fa nek te chef de chambre bi ma sha Allah daf ma bëggoon ba ni suma fa démé ndaysan dañ may namu dal waye neena len fofu mo do fu ñëwaat yi dama bëgg def lu tout bo mo ñu jëm ko transférer yobbu ko chambre bobu nak sino rek gaay nañ ko neewal doore waye yow japp ci rek yalla baxna comme sama mag la te ñoo bokk ben direct na ci def sama kentu lay carte yalla baxna yalla baxna. Congo. Ok. Maman, y'a ton nez là, hein? Chut. Si vous avez des choses, vous avez des choses. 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 Vous yay mor lekul nanul teud sax mor munu ko def Moustapha gis nga man mi famu nek yeneewumako ko ndax sama dom la mako jour mais nak baxna ci mom ndax aduna dina ko yar touti yay bul waxe non mor sa dom la way man sama mag la té amna noy waxé rek man benen gis gis la koy gissé dontani nak yow xam nga jikko mor ayo ñaanal ko rek ci ñaan la dëkk waye man mom ma ngi sante yalla
sa yu ma xeyé ma ngi lay gis nga nek ci sama wèt lool rek doyna ma amna ben metam ma fa dajé comme bama fa nekké mom mo doon indi may lek joxna ko xaliss pour muy indi ndéki ak agn mort comme lek yu fa nek duga lek mom mu koy indil mu lek sinon day dédi ouais fimné dafa melni yaay magam ning koy topato wé ni daaw la ko topato si souba si sama ni jaay wono jam santé nañ waxtan nañ dina ko sax nako sét mu laaj mom mort man ko mort da voyager noy def dum nan ko mo ngi prison man lo ta sama ñeukandi pour ñew bala mu lay wo sama ginnaw nga nan ko mo ngi kasso bu la woy ne ko mort da voyager ma wolu lu deug yaay da nga ma xamé wolu lu deug yaay waxuma la nga wax lu lu deug de lool wax lu lu deug la ne mort ngi tukki te mort ngi ci kasso bi mu legi prison voyager man nga bëgg fenn lo man waxuma lool ne ko da voyager rek yaay mbokki yaay mbokki waxuma dañ la bañ waxuma dañ la xef amna yo xamni duma ci dugg yare wumako bay rafetalal ginnaw parce que suma mag la kula wo da voyage mané da voyage lo rek nga bëgg ñu na ko def may na ko liko ba ci kanam na may tal ndox li lolu do ma fe kon ma té daanal télé bay ni ko sona dama wor may ni tuddi sama nek yeah mbam wék na dom waye bañuko mor lepp lum la musa def lo metti billahi xamna ni tay nam ngo parce que xamna nda bok ci yow Mustafa yow ya ma gëna xam mo da deugar bop man mom téguma fenn waxatuma la yow mi di rakam té man bëgguma lu lu mu bax ndax jamm rek la ko yéné mu tollu ci tak jabar boy xol moromam yi muy andal ñepp avancé nañ bamu dess mom yeah xam nga lan la yaakar luma jotté dajalé asup neew mam ko bëggon la sey jëndal salon jox la lén nga xawa défar kër gi tuuti ma bëgg jël yépp ñu ci avocat mën ko prédel du ko moy rek dina son mor fayul nar bi xoromam te du ma sa fay nar bi xoromam yow ni ngi koy topato wé ni pourtant yow bang fa nekké topato wu la nonou yaay mor du man te man duma mor limay def ni suma ko deful man xamna yow ding ko def te duma la bay nga dugg ci dara lepp nako def yaay bal lek ma def lu comme nonou ko gisé baxna l'essentiel moy nagn ko ñaanal rek ba fému nek yalla génné ko fa ci jamm su nexé yalla man may ñew dem fofu parce que fam yu ndaw yu ma wara régler wa té mom motax faama dem wa baxna nga sétal mako inshallah denk na la yalla denk
Amin ya rabbal alamin. Da wacc. Yaay wacc na mba yaangi ci jamm. Mangi ci jamm ba. Sa magi mba faté woko ci ñaané. Faté. Ni mako défé won daw la koy défé ré. Fi la dan tok di julli di la ñaanal. Non la koy défé momit tok fi di julli di ko ñaanal. Yalla génné ko fé mu nek. Amin. Def ko sa yité. Fo tollu di ñu ñaan. Ñu tam ñu def ko suñu yité rek. Fuñu tollu di wax amen rek. Ñaani di ñew. Del bayyi xel ne man yow ak mor rek la am. Amu ko dul yeen rek la déssé. Kon duma juk ci di leen ñaanal. Ndax mu dal seen kaw. Bul def comme ni nga defon dem nak. Da nga faté commandé mbou. Mbour mbourou ala bañu commande ay tapala pa ni nga def dem batay ndogu nek mo mbourou tan xoy bo xojé wissi ndox demal nga commande ji pain sama vitel la nak moy sama anti stress. Fred, gis nga ren fu ma fekk man ko daw may won ci biti di dox samay soxla ren mu fekk ma fi mel nak sante yalla len rek nak la lay wax te moy ma dan genn di outil ji di indi ren fi lama yalla natto bon lima dan def ben nak da beug nga doublé ko mu deux nga def ko ci bir galle bi mer bi fexel ba lekam bu mu manki ak nanam fexé ko djégé da ngay téla teud bul baye ba xaju guddigi int fofu sa xarit ñukoy dranger ak yoy mère dafa récupérer li dess grawul ok baam comme ya kilifa ci kër gi so waxé dañuy jaar say ordre way olof ndjay mo né bala nga diglé cangay day fekk yow nga sét ci bobu pardon moussa fa mais yow da nga bëgg wax man sanguma. Mais yow lan la ñaat yoon la sacrifice indi ci galle bi jox len yeen yow ñaat yoon la daj sa jang yow luma ci daj nan la daan wuti ci ci mbedd ñew def ko ci biir galle bi di lepp mais tay nga mëna taxaw sama kanam nan may boy dile ci ngaay da ngay sangu man bama sango ba set dafa yag boy hé xalé nga mais bu lu yuxu dañuy waxtaan te wax ji amu rero lu ñuy wax yépp ñeeriñ la dama ne li ñuy liggéey doyu dañu wara gëna yok ndax suñu yaay gis nañ fu mu dëkk ardoise bu tawé day dékk ay pan sino du tëdd melaw ça va lolu problème may won ci projet galle bi donc quincaillerie bi jotna fa verser cavion souf cavion ciment ba ci fer eh genn fi moma tay ñu raser galle bi tombé corte bi jall ñu yëkëti wat ko mais ay tatan ndox dafa wara jeex te day jeex ok ban ya nga yal jappale grand ba nga genn fi nga ñew loolu yëpp on va gérer inshallah jarna ci buntu bi bayna fa xaaliss pour ñu yobul lako ci boutique bi lo bëgg da nga fay dem nga jël inshallah dinañ la taxaw ci bëpp côté mën mo graw fu ton dama amul sax appétit ndax yu dajalo sama bop bi mo mo bari mais wuy ma sama appartement bi gëj na fa de kër bo ci gëjé bu ser bi ak lënd yi yoy da fay bari mu bëgg nga jël galé bi dem nettoyer mako et puis matériel yi mo fa bayé télé bi ak rodé ak sofbo bi ak ventlo yi ak yoy non mu na nettoyer mako ba mu set ok man tiabi fu mu nek tiabi ñu ci bitik bi bo démé ci lama di non la ko jox nettoyer mako ba mu set te bul and ak sa ben copain nak yow kessa rek parce que xamna nday maram fan yi war na fa ñew quoi mais des fois jaar des fois bo di bu dé da nga def flash sax ndogo wala après ndogo nga jaar fa sa jabaru grand sa jabar la kañ ñam jabaru ma yebul may dem après niñu dégënté na la sét chat na may jabar gay boy
sama dom na nga def sama rek yaa boy ba yaangi ci jamm ba yaangi am jamm alhamdullilah ba wa keur ba am ngeen jamm ba ñepp ñi jamm alhamdullilah naka journée naka koor gi tang na de ñi ci kaw deug na ragal koore ñu ko yobbi day teud fele toor yi teud fele loolu fa wala nga dem fa am ngi leralal ni yalla lu wax ci lu ëpp na def xamna kay mom ñu fi yag mom nestu kay ñu daw nekkati programme bi non eh wax na ko ko reya neena ko te ya xamugi
dom nday no def ma ngi ni rek djuma dara jotu la ba am nga jamm bu baax man da bima ñew xoma sa fuma jaar yalla xamnako bima ñew xoma sa fuma jaar bo leena tit ak jaq ba jamm la rek jamm ak salam rek la lay doy wa ana mor sax bala nga wax mom lay jëk laacc ana mor sunu dom ji mi fi demon na fa demb waye dama jëlale kaaw mor ñama fa fek ñi wara teud 10 ans ñi seen giiru dundu ñu wara atete atrimu ñi leen sama xol bi dafa jeex tak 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 ma am njaqare boole tit lolo tax mané won na la wo pour so amé maman boma boleel mu man ma dimbali deug la doom nday jam ak pexé yalla ak dogalam as gor rawati nab jam day nangu dogal mor li jitu won na judum xalé bu yaru xalé bu bax xalé bu silwi sa xalé bu gëm bopam yalla nak bu dogalé ab jam day nangu waye comme teggina ko ni te yow sa soxla moy sama soxla sa problème moy sama problème na saxol sedd marcela jëm ni damay tali ndoko suma ndugé ba ñew dama bëgg tal waye fuma ndoko ba nopi inshallah jëron ngay déplacer wu sa tank sama tank dina la yobbu ci Moussa dem serigne la bo xamne tumar fakal la yalla may nako lo xamne khalimam dou la souf dina la jappale ci numu gëna gaaw ba sa dom ji dina delu wat say loxo lolou dem mom bu mo ko amé djel yalla bëgn sutura djel nañu yalla japp xaar ba buñ dogo inshallah rabbi man sa tank sama tank ba ci serigne Moussa dem dina la xaar inshallah djel jeuf way Comment ça va? Ça va bien. Yang si jam. Alhamdulillah. Naka yaram bi? Ma sante yalla bu baax. Alhamdulillah. Xamé ma. Yow. Xamé na la bu baax. Ya xaritu mor bi. Si. Naxuma fi nax gu may lay meuna baña xamé nak Mama li de bari wol ndam na won na japp ci combat rek andal soukou ko xet na ko lol nak Ça va Mais ça ndey ala bu ba Alhamdoulillah mom sa setti won na ka temps yi passé té inshallah dina ci japp bu baax dina ko guenné fofu mu nek jerejef jam mom day nangou dogal te bu yalla binde sa jene di nga degu kasso ala kulli al da ngay duggu ay lay sante may lay gëreum ma man ma ngi ñew yegg kër ga do xaar ndaw benen yoon inshallah jerejef ok ay dem kulé ajé ko su da ngay wut lo xam du fi nga koy amé dé tay tel nga wacc di wala yu tem nga xalisé nga ragalé koor xalis tay dama son xalis nga wa wa tay ni nga may gan ki mu tuddo ki sa kan la ci moy xaritu mor bobu soxna soxna dañu wulé soxna wa moy xaritu mor bi gelu mor bi xaritam de ko rafeta moko fi indi yone yaay wa dama xamne mor mo ci daan japp te nekatu fi ma indi la sukuru ko lo xalat nak ngi ci yissa taw dafa dem bay ko fini wa te yow dajelo wato lepp nga bolé ko nga jox ko bu yobale do tax mako koy jox moy yobale li teranga la teranga kenn duko delo yaay ha nga la mo so problème da ngay jawla teranga ak yersi hanki la moko fi ndiyay xol ba xam ndax yaangi lek wala yaangi nan
waye du ay isu ko waye du fi la koy amé ndax man duma ko jox ben information lola yalla dogal on suma ndogu li bum fi bokku de fo dem len te di subi da nga mer quoi Moustapha duma ko delo de tara nga mom ken duko delo moko de maye sax ma maye ko ngay sisu non tay Moustapha du changer We'll be right back.